bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi am yéene yeggale lenn ci jàngale Sëriñ Tuubaa yi te nga xam ni jotoon nañ ko tàmbali te amoon yéene yi di ko wéyal di ko ànd ak yéen ci diiru weeru koor yi ñu ci indi lenn ci waxi sëriñ bi ci xaside yi ak yenn ci ay jàngaleem. ñu wax ni Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allah maxtaaru lahu nee na boo saxee ci wax aw yiw ku la mën a ŋàññ dana la mujj tagg, boo saxee ci yéene aw yiw ku la mën a bañ dana la mujj bëgg, boo saxee ci jëf aw yiw ku la mën a toroxal dana la mujj teral. ba tey itam am na bis ñuy jàng xasida am kuy ñëw di joxe àddiyam ba mu ko indee sëriñ bi jàllale ko ci xalimaam ba mu sori mu indiwaat ko sëriñ bi felen ko ci xalimaam ba mu sori bañ jàngee ba nag Sëriñ Masamba ni ko moor mi moo doon barkeelu di joxe àddiyam. Sëriñ bu mag bi ni ko loo xam ne buñ la jaayoon jaay sa mbokk yépp jël alal jëm mënu caa jënd wenn araf dangaa war rek buñ koy jàng nga nappi. Sëñ Moor ni ko ñu ngi koy tuub, sëriñ bi ni ko mat na ko. ba tey itam Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allah maxtaaru lahu nee na xasida Nooru Daarayni fu mu nekk nee na ku fa faatu bu nit taxawee ci lu tollook ab taxawaayam nee na xool penku xool ñeenti wet yëpp nee na bu fa xasida ga nekkee ku fa mën a faatu moo koy ràmm donte dañ ko tëj ci gaal.